Assalamualaikum guys, how are you? Hope you're alright. So welcome back to Easy English. ñu ngi leen di laaj ci Easy English te nag ci leçon te di daal di wax ci ñeent moo ci anglais yu am solo yoo xamante ne dañoo bokk ci groupe de mots yu ñuy woowee distributives. ñeenti mots yooyu nag ñooy each, every, either ak neither. Alors ñeenti mots yi, these distributive words are normally used with singular nouns and are placed before the noun. ñeenti mots yi nag dañ leen di utiliser ak ay mots yu singulier et dañ leen di placer avant nom yooyu. ñu tàmbali ak each, dañ leen di wax fan lañ koy jëfandikoo ak nan lañ koy jëfandikoo, lan lay firndeel. So each is a way of seeing the members of a group as individuals. Each dañ koy jëfandikoo pour daal di benn daal ab mbir. Bu fekkente ay nit nga nekk di waxtaanal, boo utiliser each rek yaa ngi leen di benn as individuals, you know. Par exemple bu mu ne each student studied hard for the exam. Élève bu ne jàng na bu baax pour examen bi. benn naa leen. Élève bu ne laa wax ma élève yëpp de benn bu ne. Élève bu ne benn naa leen. Ci anam yooyu la ñuy utiliser each pour daal di benn you know, is a way of seeing a group as, you know, the members of a group as individuals, you know. Da nga leen di benn ci anam yooyu la ñuy utiliser each. Bu fekkente ne every la ñoo ci every. Bu fekkente ne every la, every moom is a way of seeing a group as series of members. Moom waxoo pour benn moom dañ koy jëfandikoo pour daal di wax mbooloo, groupe. Du pour benn la waaye mbooloo bi yëpp ngay wax. Par exemple bu ma ne every student studied hard for the exam. Sànq dama ne each student studied hard for the exam. Boobu dama leen benn la. Léegi nag boo nee every student studied hard for the exam, loolu mooy élèves yëpp nga wax, groupe bi yëpp. Élèves yëpp jàng nañu bu baax pour examen bi, pour par examen bi. Élèves yëpp nga wax. Donc ci anam yooyu la ñuy utiliser every. Each ak every lan moo leen wutal? Each c'est individuel, maanaam each est plus particulier que every. Ci anam yooyu lañ leen utiliser ñoom ñaar. Léegi nag ñu ñëw ci either ak neither. Either nag dafa am ñaari prononciation, am na ñu koy wax either, am na ñu koy wax either. Boo ci wax baax na. Alors either and neither are concerned with distribution between two things. Either is positive, neither is negative. Alors either ak neither ñoom dañ leen di utiliser ci distribution, maanaam ci seddale ñaari mbir, soit mu nekk bii wala mu jël bii, soit nga jël bii wala nga jël bële, wala nga bañ a jël bii bañ a jël bële. Alors bu fekkente ne either la, either ma joxe exemple ci either bu ma nee you cannot take both of them. Either you take the first one or you go for the second. Ma ne mënoo jël ñaari yëpp, soit nga jël bu ci njëkk wala nga jël ñaareel ba. Gis nga, soit distribution damay xool, soit ma jël bii wala ma jël bële. Boo nee either you take the first one, soit wala nga jël bu ci njëkk ba wala boog nga jël ñaareel ba, waaye mënoo jël ñaari yëpp. Donc either fu mu ñëw bu fekkente ne am na ci choix rek dañ ciy teg or. Either you take the first one or you go for the second. Donc ci anam yooyu nañ utiliser either pour wax soit bii wala bële. Bu fekkente ne neither la nag moom pour daal di wax du bii du bële. Donc either is positive, neither is negative. Du bii du bële. Par exemple bu ma nee ma laaj, par exemple ma ne ma ñëw rek keneen ñëw rek laaj ma naan did Abdou and Fadel go to the stadium? Est-ce que Abdou ak Fadel dem nañu stade ba? Ma ne no, neither Abdou nor Fadel. Est-ce que Abdou ak Fadel demoon nañ ci stade ba? Ma ne déedéet. Abdou demul, Fadel yi tamit demut. Maanaam neither Abdou nor Fadel. Abdou demul, Fadel yi tamit demul. Ñoom ñaari demuñu. Donc ci anam yoon lañu utiliser neither pour daal di firndeel du bii du waaye du beneen bi tamit. Donc neither fu mu ñëw bu fekkente ne am na ci ñaari choix da nga ciy teg nor forcément. Alors ma ñëwaat ci début bi parce que neewoon nañu
ñeenti mots yi dañ leen di utiliser avec des noms singuliers mën nañ leen utiliser avec des noms pluriels. They can be used with plural nouns but must be followed by of. mën nañ leen jëfandikoo mën nañ leen utiliser ak noms yu pluriel waaye nag boo bëggee wax pluriel boo bëggee def mooy ci pluriel dañ ciy teg of forcément. Par exemple ma joxe benn exemple bu ma nee each child received a present ma jël each ma joxe ci exemple ma ne xale bu ne jot na ab cadeau. Each child xale bu ne child xale la mooy benn. léegi nag bu ma bëggee changer child bi def ko children def phrase bi pluriel ma bàyyi foofu each bi fekk changer mu each bi dañ ciy teg forcément of. Par exemple ma ne lii laa war a wax each of the children received a present. Each of teg nga ci of foog nga teg ci of boo bëggee def pluriel rek dañ ciy teg of. waaye bu fekkente ne singulier la moo da ngay utiliser mot yi each ak mot bu singulier jarul nga def of waaye nag bu fekkente ne da nga koy pluriel dañ ciy def of. bu fekkente ne every la loolu formule bi ma wax nii ak of bi c'est valable pour ñëpp. C'est valable pour each, c'est valable pour neither, c'est valable pour either. waaye nag bu fekkente ne every la en général boo ci balaa nga teg of bi da ngay def everyone. Par exemple bu ma ne I read every one of the books about. Lire naa livre bu ne ci livre yu ma jënd yu ne lire naa lañu ñëpp. donc boo bëggee def pluriel ak every moom en général balaa ngay def of bi da ngay def one. donc tey lii lañ leen andiloon tey ci leçon ci lu wàllum each every either ak neither. donc j'espère que ni ngeen ko comprendre donc ñu joxe dig daje ba beneen yoon incha allah salaamaaleykum.